len ñew len tuuti rek ñew len tuuti rek faafu ñewal waaw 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 gaay gaay dañu am luñu bëgg jaay waaw ndaysan lolu nak batay ñoo ngi ci direct bi woy ak yeen ci li nga xamni moy teranga yi legi nak ñu ñew ci deuxième prix legi Mansour Faye mo fi ta mo koy joxe ki nak mo waral fa su nga xamne moy serigne bi momi tamit papa Diop president du Sénat moko mom nga xamne ku sunit ku bax yag na ci ngar mi yag na ci ay gor yag na ci may jeen bay moko indi legi Birane Birane ya tax du setan course bi ci bir Senegal ak ci bidim rew Birane tay ji bu nit ñi toge seen kër kenn ku nekk di nan atay diko sétan nu bëggoon ko lu mat fanwer yat mënu ñu ko am Birane yaru koy indil and ak buba way and ak papis ñang li nak yeena jox teranga bi nak ki nga xamne moy mbay jeen mbay mi nga xamne na moy indi fasu ñu wax serigne bi te papa Diop mom ko président du Sénat kon nak mbay jeen mbay la ilaha illallah subhanallah mbay de mbay jeen yag na dekk ya fi dekk alaji batay dañuy wëy rek ki li nga xamne moy bes bi ñogi dem rek ki li nga xamne moy 3e prix jeureujeuf Omar yaakar na ni li xew tay bokku na ci li nga xamni Senegal dina koy fatiliku ndax suñu waxe drapeau de la renaissance africaine amna lu ko waral lan mo tax kenn ku ne xamna le senghor le opo sera se war beggone tay yalla lako tay lako yalla dogal la ima césar beggone tay lako yalla dogal le dom afrique yu mag yoy yep kenn ku ci nek dajalo beggone tay lako yalla defal motax ñu wol ba dugg tok ni Senegal afrique war nañu andando ñan ñoko wara defar moy doomi senegal yi ñan ñoko wara defar doomi afrique ñoo wara liggey afrique ba afrique jëm ca kanam kon yaakar na ni ñun ñepp wara boole suñu doole waye gatché nga la ma cheikh tidiane ñang yaakar na ni li nga def tay yombul tay fi nga andi course yombul tay fi nga wolba dugg uuf say njabot taxawal taxawal ciir bu melni ali badra nya taxaw ni mansour fay taxaw ni taxaw fi president macky sall yaakar na li gatché nga la am waye nak omar bubu ndour dafa taxaw té ñun suñu xarit bi suñu soppé du yusu ma jigen ndour nga xamni tay bu fi garmi taxawon moy taxawé cër bi ma taxawé kon yaakar na su fi taxawé no bu tugg ñu tudd ko yaakar na ñun communicateur yépp ño wara bayyi lu ñuy def délo ko njurgal sargal ko ndax ma am lesse ñi ni taxaw yaakar na gatché nga la ma Omar Bawo jërëjëf légui batay ñu woy nak jox ci nga xamné momi tamit moy Aline Badara momi tamit le doyen président ginaaw biñ la gërëmé sant la ci sa digënté ak Fabrice Niang xam li nga xamne taxawé ngeen ko légui nak dañuy yëkëti rek li nga xamne moy 3e prix bi jox la ko nga yëkëti ko nak jox ko ki nga xamne mo waron Sely Niang té am 3e ci bis télévision la télé ko joxé nak ci ma joxé trophée wa batay buba ndour momi tamit dégg nga ginaaw bi nga xamne li nu xam yépp wax nañ la ko ci lu baax muy sa taxaway di xalé bu baax engagé wu teyit nit ñi len rek nga len mëna jaxalé moy cëpp cëpp wala tepp waye nak lepp da nga jël yar lal ko ci motax rek ñu wax né ñun ñëpp no yaa di la wax merci beaucoup néna ti ma ya ko joxit nak Papis Niang mi nga xamné mom Sely Niang am 3e ci course bi batay bay sé waw nu bokkat ñun ñëpp rek sant yalla julli ci yonenti bi di féliciter Omar Bawo senior ci premier bi waye nak bamu dalé raw du tay dé waw la def escale ca fa nga xamne moy Abidjan delu ci pour setan bis bi Papis neena bis bi mom ak Omar Bawo ak Ndamli ñom amuñu ko lepp ak bus course bi yëkëti nañu jox lako kon jili lepp yow lañ ko jox moy ay teranga bay cheikh batay bus baangi wëy waw jili itam ci fess la juddo ndax Assane Demba mi ko yar mom mo aji Mariam ak Baghdad numéro ak Baghdad numéro 2 gennat na bu yagg mu jënd fess jox ko ko mu yor ko tuddé ko nak Assane Demba ma wax né Omar Bawo senior
monsieur antandiay ak la fatim antandiay borom sek jaayuna borom ma len gën ma len man ma len raw ibrahima bawo sa mam mijuri omar bawo se trondo ndaysan ba muy raw maron tiandar constellation la won bes bu melni ñu dajale fasi ibrahima bawo sa bay raw premier tiandar ñu ne ibrahima baro raw na maron te bobu maron at mu ne ben yon lañ koy raw ibrahima bawo sa bay sa mam ko jëk raw omar bawo senior miñ le tudde mag jot buntu keur dal jindi fasi course mas mo salo won ndaysan bambi bambi nak kéro ba nga xamé né jurna fas wi tay daw raw premier ñu ñew ni ko bambi amna dom mu ne lu mo am ñu ne ko jigen la am ndey khadi kebe mom gari ali kebe ak fat sar tokki etam di soxnam mu ne ko ndey mu ne ko toi et moi lolu moy ni toi fas fas toi et moi wi mag yow mam les tion mi nak bu gëwelu juddu de am ki moy sa gëwelu juddu mori mi ko jur ak sa ñom bay ak sa ñom mam musuñu taggo ben yon ci lugolo keur mbar ko bala ñaan waaw dama ni monsieur antandiay la fatim antandiay ibe kole baaw la sa bay tuddu koku mor ndjay baawoy bayam mbok ndey ja ibrahima baaw ak mourid baaw ak xewé baaw ndaysan ak ablay baaw kollegé sa mam mi jur ibe baaw momom beul ibrahima mbok yi ni fi ci plateau bi ma tok ki nga xamni moy ki nga xamni conseil ministre di Mansour Faye Mansour Faye ak ki nga xam mo Cheikh Tidiane Niang président CNG de course bi Mansour tay nga ñew ci bis bi te kanam bëss mom dama mën na wax ni content na ci lolu parce que c'est la première fois ma ñew fekke course épique mën na wax ni course bi course épique la parce que quand même course la bo xamni bu neex la bo xamni vraiment nit ñi woné nañu fi amna ño xamni ay passionné nañu ci fas donc mu nekk prix bo xamni prix bu reey la ñu daw ko daw bo xamni bu am solo hein donc ñu ci gagné mu nekk lo xamni vraiment ñu ngi leen di gëreum di leen sante jox ni ah à partir d'aujourd'hui man xamna amateur fas la mu neex yalla yop gaay jog nañu la déparé doné gaay jog nañu gaay jog nañu la déparé doné pour sa yangi non di daw ñi ngi nonu gaay romu nak ñi ngi ñew jog nañu numéro 8 mo jitu bi nga xamni lamp fa la jitu nonu gaay daw non ñi ngi ci arrange bi romu nañu ñi ngi daw li nga 2200 mètres waaw waaw ñu ko sekkemu xalé baangi sugu rek jogul day san lolu mo lay wone course bi tay course bu neex la gennat na xalé bi do ko def tan ci dalal mi ñay romu du guy daw ras day san numéro di ci wone ci kaw waye ba tay xalé bi bayiwul mi ngi seug rek borom kessa ko wërse bi mi ngi nonu ñewat na ñoo ci aras bi mo ko sekkemu waye bayiwul ba tay xalé yoy ñoy pursan yi yi moy pursan yi nga xam da la né importé lay lay ñu nek ay anglais lay lay nek ay arab ñi ngi dakar ñu ci 200 mètres bi bu ñëwé da ñuy delu ñu bu ñëwé da ñuy delu ah ñaari fa jangi nonu numéro 8 bi gën na ba tay moy ki nga xam ni moy lam fal ba tay bayiwul da nga da do fa so xalé bi daanu na xalé bi daanu na xalé bi daanu na xalé bi daanu na fas waangé daw fas waangi nonu fas rek kamal nolu nanu ko set daanu na kay waaw daanu na waaw daanu na mi ngi nonu da ñi neena na ñew jël ci ko day san lolu kurso and sa por popi ay non dem diko jëli numéro 4 gën na gaay ñew dëtt ci ko numéro 4 ñew na ci ko da ngay doon ñu jël ci ko xala baangi tedd waaw waaw nan nan yalla ya dara bañ ko dal waaw waaw ñu ngi nonu ay dog nañ talu ko ma ñew nonu
nga nonu support peuple yaangi dem jeliko ñu koy ñu waaw xale ba nga ñu teul ni nonu buñ ñëwé tay ci 200 mètres bi buñ ñëwé tay ñu ngi daw kat ba lay hospital mi ngi raw hospital mi ngi daw mi ngi daw non non faut du tesan ni mo wi bizo ka bi daanu daw na ba taxaw lolou fa sa ko man waaw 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 xala bi gañu na ben benan stopper yang koy jël may sa bay xar amadou leg mu ñew indi ma resultat yi waye lu jitu lolou ba pass wañu nonu yeen côté ah buñu mané ñew ci plateau bi buñu mané ñew ci plateau bi ma waxtaan ak Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ñoo mi nga xamni moy président CNT Gouss Diby mi nga xamni yag na ci borom gagnant la waaw Cheikh ah président ah tay do ñew am mu may dafa am tay do ñu ubi Gouss Diby promoteur yi ñew di ci duggu ba dagaar nga ñu am ak collaboration wa Gouss Diby ak futur guru futur media waaw lolu diko rafetlu rek muy innovation bo xamné depuis daw lañ ko mbibitone watan ci au niveau du CNG jël ci ay disposition inviter tous les promoteurs promoteurs yi moy ñan moy ñi nga xamné bokku ci CNG bi di la nouvelle génération té am ay initiative pour participer dans les courses après CNG ñëm luñ ci bokk dañuy inviter les personnes ressources ni constituer le bureau mais en dehors de cela dañuy constituer dans chaque département du Sénégal un CRG mu nek un démembrement du CNG mais aussi ñu créer des promoteurs comme niko waxé tout à l'heure promoteurs seen liguey muy jëm ci organiser des courses en trouvant des sponsors ñun CNG ñu accompagner len avec Futur Media avec par exemple la Lonaz comme bëss wi tay di c'est une organisation impeccable parce que ñun suñu intention yëpp ci li la jëm dem ba sponsor bi dugg bo xamné vraiment suñu besoin yëpp sponsor nako mëna subir comme lamb ci lolu nak ñu ci dans de très bonne voie. Parce que vraiment, journée taille, voilà nous quoi. Le promoteur a pu afficher plus de 10 millions de prix. Et à part le CNG, c'est à peu près un quart du prix. Mais les gars, quand même, moi, les gars, c'est moi, mon couturier qui est sponsor. Quand le voilà nous, coup de milieu développé. Signaler un exemple d'amélioration. Bon, quand même, le CNG a distribué 257 millions aux propriétaires, alors que le CNG ne perçoit que de l'allonnance 120 millions, suivant notre protocole d'accord. Quand le voilà nous, le CNG, effort pour nous quoi idée. Pour développer cette filière parce que lolu lañ ko denké on nous a demandé de développer les courses de les centraliser et surtout de travailler beaucoup sur l'amélioration des races chevalines en relation avec le ministère de l'élevage et en relation avec notre ministre tutelle qui est le ministre des sports mais Cheikh ñu gis collaboration xam nga discipline pour bëgg mo avancer faut mo am sponsor mais il faut mo am aussi ben bo xamni ben média bo xam da ci taxaw pour indi ko won ko nit ñi kuru fetter média taxaw tay pour and ak yeen tay ji suñu axe de collaboration ak yeen ci lan lañ koy jëmele pour course mëna jëm ta kanam pour nit ñi mëna di sétal course borom facile ci am lu dundale seen bop lolu Aziz xana rafet lu ko rek mu nek lo xamne ñun mom la ci ñu musée won depuis de tout temps. Parce que xam nga actuellement les courses hippiques il y a des chaînes de la place qui sont très intéressées yo xamné chaque semaine ñi ngi ñew def ay reportage tel que pour ne pas les citer les STV et RTS ouais. Plus précisément mais néanmoins Futur Media depuis biñu ubé sen chaîne bi ñi ngi ñew régulièrement di jël aussi image diko passer mais liñ gënon li nga xam moy suñu ambition mo doon ñu and ak ñoom des partenariats trouver un sponsor lepp luñu am ñu partager bénéfice bi ou bien nga xamné mom lañ ci moy gain ci mëna am mais grand prix chef de l'état yeen ñu koy paré xamna ñun war nañ ci bëgg jël part bu reuy lan lañ ci wax lan lañ ci ban taxaway lañ ci wax pour mëna am ci yeen Aziz laaj bu nga laaj sabar na ci grand prix chef de l'état li tañu sabar ci dafa nek bëss bu am solo mo jour bi nga xamné mo jour faro saison ba paré mu tombé ñu dugg ci ben situation bu bëss bo xamné moy alternance bu bëss bi am jëm ci kan ci ki nga xamne président Macky Sall yalla dafa def bimu nekké premier ministre ñu organiser un grand prix du premier ministre au niveau de Fatick mu téré ñu fa téral ñu fa ñu fokus bo xamne kenn musu gis bamu démé assemblée nationale yalla def aussi bamu nekké assemblée nationale ñoo ñu ko grand prix assemblée nationale à Fatick mu ñew téw avec une forte délégation présidé ko defal ñu fa lo talango ko xamne ba promettre ñu la réflexion de l'hippodrome de Fatick ni ñu sit na duggal loxom ci course hippique yalla def encore bi nga xamé élection yi ñew na mu jël emblème def ko fas kon ñun mënuñ lu moy ñaanal ko yalla may yombal mission yalla jappalé ko
jeex diko xamal ne Sénégal yépp am yaakar ci mission bi mu yor ni am na ñott yi neub dana baax kon fas dig nako mom ah mom fas dig nako ah fas ka jul ka ñun ñoo falu bo fas ye falu parce que comme maki emblème fas la tay ba ñewé fati téren nañu té ñun woor nañu ci discours bi mu don def biñ ko falé néna dina topato lepp lo xam ñu ci hippodrome dimbalé borom fas yi di ñun gëm nañu lu mu wax dina ko def té ñun ñu maki suñu maki la suñu way la kon nak am na yaakar dafa ñott ne Sénégal wax dëgg yalla waxuma sa affaire fas mais branche bu ne dina ko développer inshallah yalla nako yalla japp mais jërëjëf cheikh ma bay la nga delu mais jërëjëf monsieur fay jërëjëf malen di gërëm bu baax di len gërëm bu baax di len sante merci beaucoup ma bay len ngeen dem ma bay len ngeen dem parce que lolu moy li nga xamni télévision futur média mom la ci accompagner ak gaay ñu ci waxtaan ak yeen ci walu web donc ñi ngi dem ci li nga xamni moy course bi nga xamni mo ci def Amadou mu ñew waxtaan ak man ci lem ci jëm ci li nga xamni moy course bi mu jé am ndax té la tay ci course bi indi na fi amna xalé bu jallé di dafa daanu waye def na ni Amadou dina ñew indi mi li nga xamni moy résultat yi génné légui suñu mbokk téléspectateur yi dé nga xalam gogu ngeen di dégg def na damay wo borom mu ñew tok xalamal ma tuti parce que bëgg na mu xalamal ma ba ndax course poum sambali nger la dang ci deg rapport moy ñi woyon legi wa kebe meri dang ci deg ku rek togal ma gaaya ngi la tar defena ni tay course bi agna fo xamni course bu neex la defena ci li nga xamni numéro 2 bi mo raw moy ki xam moy kum yow no tudu ko bax man may mbeyjen mbeyjen ba ban ranga jeul ci grand prix bi sama pass mo jeul de muy serigne bi di fasse Pap Diop président du Sénat ñukay delo diko delo ñukal bu fasam ñewé ci grand prix bu toll ni fasam jeul ci deuxième ñukay delo ñukal diko ñaanal yalla may ko jamm élection bi dem yalla may ko mu dugg ci bismillah genn ci alhamdoulillah rabbil alamin di djé sama privé sama yaay bi mo jur parce que ci suba dama ñaanal lu nga xamné lu am importance la dama damal bayina la yalla jërëjëf merci beaucoup ñi ngi lay gërëm bokk yi dafa na ni lolu moy li nga xamni mo am ci course bi bëgg na nak bokk yi ñu indil ma ñi nga xamni ñoy wa groupe mbabor ñoñu bu ñu ñëwé way ak waxtan bi dina ag fo xamni ñom fokk ma déggo ak ñom pour ñu waxtanal ma ci li nga xamni ma bo la ñi ngi doonu ñu jall moy wa groupe mabor yi nga xamni soxla na leen wa groupe mabor ñew tok ak man wa groupe mabor ñu ñew tok ak man ñu ñew waxtaan ak man lolu la bëgg waye xam nga tay ji course bi Amadou Sall lay xaar ndax résultat dafa am fas bu daanu waaw jokka bu daanu bo xamni fa jokka bu daanu bo xamni bokku té spectateur yi lolu moy li nga xamni mo fi amone tay ci hippodrome Tanor am Tambakhar bu teungej ñu leen ci doon indi groupe futur media may gërëm ñi nga xamni moy tonto mak ak xalé ñom kébé xalé yi mu andal yépp cameraman yi ak wa service commercial bi tax tay ci télévision futur media indi leen en direct li nga xamni moy deuxième édition drapeau de la renaissance africaine ñu leen di wax ni collaboration la bu bess duñu ko bayyi na leen ko topal sa su nek man grand prix de l'état ak yeneen ni ci am ñu leen ko jox en direct suñu mbokk té spectateur yi seen xarit ila jabdaïs ma fama joge ci lamb té ñew ci course bi bo legé ma joge ci course bi dem ci lamb ni parce que la télévision futur média c'est la polyvalence c'est le miroir du Sénégal ñu jox leen rendez-vous benen yoon fi ci hippodrome Tanor Anta Bakhar ci benen groupe ñen jox jox dajé assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nous vous remercions